alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. alhamdulillah nuhanni'ukum wa nuhanni'u anfusana jami'an hululi hadha ash-shahr al-mubarak shahr ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an a'adahu Allahu alayna wa nahnu ala as-sirati al-mustaqim. MALBN moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفره. buur mu ne alaa dama ne inna lillahi aji nekk la ñeel yàlla man fi samaawaati li nekk ci biir asamaani juróom-ñaar yëpp wa man fil ardi ak li nekk ci biir suuf juróom-ñaar yëpp ci jaam ak nguur ak mbindeefeek yëpp moom moo ko moom wa maa yettabiu ak la nga xam ne topp na alladina nga xam ne yad'una ñu ngi woo min dunillahi ci ko duumul yàlla dig di ko jaamu même xërëm yi ngeen di jaamu sax yàlla leen moom de suraka ñu di bokkaale in yattabi'una nañ topp nañ loolu illa zanna rek ci njort rek lañ ko topp ci njort rek lañ ko teg de wa in hum na xam ñoom day illa yaxrusuuna nda ni nekk ci ay weddi rek ak fenloo borom bi rek foofu rek lañ ko teg de huwa moom buur alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu lakum ñeel leen layla guddi li taskunu ngeen dal fii ci guddi googu wa naara ak bëccëg mubsiran yéen aji gindeeku de mooy ji aji gis de maanaam yàlla def guddi muy noppalukukaay bëccëg itam mu def ko itam ngeen di def seen soxla yi rek de di ci dox seen soxla yépp inna fii daalika nekk aji nekk la ci loolu la aayaatun tegtal ci gëm yàlla ci topp yàlla li qawmin ñaalaay nit yasmauna yoo xam danañu dégg wax yàlla bu mën koo seetantal ba topp ko de xaalu wax nañu ñoom yahud yi ak nasaraani ne ittaqasa jàpp na mu allah yàlla wala doom ñoom dañ doon wax ne malaaka yi ay doomu yàlla yi jigéen lañ buur mu ne subhaana tudd na mag sellal ci yàlla muy am doom de huwa moom alxani mooy aji doylu soxlawut dara ci leen soxlawut doom ndax doom li nga koy doyee mooy boo demee ba nga xam ne mënoo mu uutu la te yàlla lott na ci moom muy tëla de bu tëla woon ak musiba dal ñu ñëpp de loolu ñeel na ko moom buur maa fi samawaati la nekk ci asamaani juróom-ñaar wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf juróom-ñaar yépp ci nguur ak mbindeef ak jaami inna indakum la nekk na mu ci yéen min sultaani ci lay bi haada ci lii naan yàlla da am na doom da fekkee ne am ngeen ay lay ataquluuna da ngeen waxal alallaahi waral yàlla maa laa taalamu ci lu ngeen xamut da ngeen waxal yàlla loo xam ne xamu leen ci dara ci digga teg naan yàlla am na doom qul waxal yow muhammad inna alladina ñaka ñaañe yaftaruuna danañu duutal alallaahi waral yàlla kaziba ay fen laa yuflixuuna duñ texe de mataahun yóbbal nag lu néew fi duniyaa ci àddina bi summa marjoohum topp ba delluwaay seen ilay naa jëm na su ñun de danañ bàyyi xel nag àdduna bii nii yóbbul bu ndaw rek lañ ci am te danañ dellu ci man de te bés buñ dellu seen leen xaar su ma nuziqoom topp mosal leen azaba shadidin bugal mu métti bi ma kaanu ci lañ nekkoon sabab si lañ nekkoon rek furun di wéggi yàlla de àdduna bi yàlla tuddee na ko yóbbal ba pare tuddee ko yóbbal bu tuuti te mu ngi woo ci àllaaxira mu ne àllaaxira xayrun wa abqaa moo gën te mooy lii des moo gën tey des lii des nag moom moo gën loo xam ne dafay jeex te itam woo nañu itam ci jagleem gi ci dem ci dëgg ci àgg ci PM bi te loolu mooy li nga xam ne moom moo gën te mooy lii des de ndax lépp lu nekk ci àddina bi ci jeexare la jëm ñi nga xam ne nag ñoom yàlla def leen natt ñoom yëguñ li xew ñoom dañuy wax naan
rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaaq yow yàlla ñu leen ñaan li nekk ci àddina bi waaye ñu li nekk ci àllaaxira moom amuñ ca soxla yemuñ ca itam ñu ne alquran mu ne wa man yuridu sawaaba dunya nuuti minha ku bëgg yool ak àddina ñu jox la ko léegi wa ma lahu fil axirati min nasibin àllaaxira moom amuñ ca cër am na fu muy waxee sax mu ne wa minhum man yuridu al axira wa man arada al axira wa sa'a sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkuran ki nga xam ne nag moom bëgg naa àllaaxira itam te doxee ko te moom mu ngi ko gëm yàlla mu ne kooku dafay am dox ak ngërmaande goo ak sant jëf de moo tax nit daal nu dund gi yàgg-yàgg rek surtout waa bani Israël nga xam ne dañoo mën a guddaat dañoo gën a mën a gudd fan ñoom daanaka daa seen dundi daan na toll juróom-ñeenti téeméeri at wala juróom-ñetti téeméeri at yëpp daanaka boo xoolee ati àddina bi yëpp ñoom ñoo ko dund de bu fekkoon na dundoon lañ comme lu mel noonu lu dund Omar bin Abdul Aziz ne mu ne kon su boobaa duñ jot dara lu du topp yàlla rek de duñ fi nekk sax di jéem a def dara leneen lu du topp yàlla rek waaye yàlla gàttal na suñ fan yi guddalu ko itam lépp pour ñu góorgóorlu rek ñi gaawantu te itam jéem a sàkku ngërmandeem jéem a góorgóorlu ba nekk xaritam de ndax yàlla nee na moom dana am xarit ndax wattaxazallaahu Ibrahima xalilan jàpp na Ibrahima bu di xaritam Moussa wax na ak moom comme ni nga ko xamee jël na nguur jox ko yonent yàlla Suleymaan ak Daawuda jël ak taar mu jox ko itam Yuusufa yooyu yëpp waaye yonentu la tànn mu nekk soppeem sallallahu alayhi wa sallam te soppe nag moom la gën a baax la gën a kawe la gën a tedd moom lañ koy jox de lañ doon wax a ngi ñëw léegi su sóoratu Yunus ndax saar bu wàcc Màkka rek foo jaar rek xista dina ñëw ngir fàttalil ak gaaral Qurayshi bu ñu weddee lu leen ciy fekk ëllëg te ñoom daanaka ñu ci ëpp dañoo weddi yonent bi te leneen ci fekk xam nañ ko de moo tax yàlla di leen indil itam xisa yonent yàlla Nuux buur mu ne wat lu jàngatal alayhim jëm ci ñoom yow Muhammad jàngat leen ku faaru Màkka ñoom yëfaru Màkka naba a nuuxin xibaar ak yonent yàlla Nuux is qaala ba waxee li qawmihi ñeel nit ñi nitam ya yaa qawmi yéen nit sama in kaana nam nekk na kabura di mage aleykum ci yéen maqaami sama sax su fekkee ne da ngeen a gis na ma dama fee yàgg wa taskiir yi ak sama waar ci yéen bi ayaatillaahi ci kat tegtalu yàlla yi fa alallaahi ci yàlla tawakkaltu laay wakkilu fajmahu dajale leen amrakum mbir seen ci ngeen noppal seen bopp de su fekkee ne ngeen wax ne man dama fee yàgg te itam da ngeen a sonn sama wax ji su yeboo ngeen xam ne ci yàlla laa wéeru de wa shurakaakum xërëm seen yi nga xam ne moom ngeen di jaamu nag seen bokkaale yi su ma laa yakunu topp nekkun amrakum ay seeni mbir aleykum ci yéen xummatun muuraay amul dara loo xam ne mën na leen a muuraay su ma du topp àtte ilee jëm ci man wala tunziruna defut mu yëndiñ leen dara de li mu bëgg a wax mooy yonent yàlla Nuux mooy awalu ulul azmi mina rusuli mooy koo xam ne bokk na ci ulul azmi moo ci njëkk moom nag moom oote na du tolloog juróom-ñeenti téeméeraat ak juróom fukki at jundeyaat yu manqué juróom fukki at yàgg fa lool moo tax mu wax ji ne su fekkee ne da ngeen a gis na man dama faa yàgg dama yàgg ak yéen sama waar ak yàgg lool ba ngeen gis ne loolu yëpp mun leen koo kii su boobaa kon noppalu leen seen bopp rek fa in tawallaytum dem dëddu ngeen nag fa maa saaltukum laaytuma leen min ajrin ci yool in ajriya naka yool sama illaa alallaahi la aji nekk la ci yàlla de wa umirtu digal naa nekkuna ba ma nekkan minal muslimiina di bokk ci julli ne man daal bi wax daal jullit la fa kazzabuuhu tañ wejju ko fa najjaynaahu ñu musal ko moom wa man maahu ak képp ko ànd ak nag moom fil fulkin ci gaal gi wa jaalnaahum ñu def ñoom Nuux ak ñëpp Nuux ak ñam àndaloon xalaa'ifan di ko wutal fil ardi suuf si summa axraqnaa topp itam ñu labal alladina xam ne kazzabu weddi woon nañ bi ayaatinaa ci alxuraan gi rek ci tuufaan fansur xoolal kayfa kaana naka lay nekk aqibatul munzarina mujjanteeg way waaduña de lii mooy xis ak yonent yàlla Nuux alayhi salaam
seen yonent yàlla Nuux ndax moom yàgg na fa lool moom la ñuy wax aadamu saadi incha allah danañ ci xal sañ saa yegg si ci suuratu Nuux ca dem gën a yaatoo de summa baas naa topp ñu yónni min baadihi ci ginnaaw Nuux rusulan ay yónnantu ilaa qawmihim jëm ci seeni nit ginnaaw yonent yàlla Nuux Ibrahima ñëw Huud ak Saalih ñoom ñëpp ñëw fa jaahum tam dikkee leen te dikkee leen bi bayyinaatin ci ay kéemtaan mujizaatu leer fa maa kaanu nekkuñ woon li yuminu di gëm bi maa kasa li yuminu di gëm loolu de bi maa kasabu ci lañ weddu woon bii ci loolu min qablu ci njëkk kadalika nam loolu nat baaxu la dañuy tëj ala qulubi muhtadina xol yi way féttar ni de summa baas naa topp ñuy yónni itam min baadim ca ginnaaw ñooñu itam Muusa mu ñëw ci Firawna wa Haaruna Muusa ak Haaruna yëpp ilaa Firawna jëm ci Firawna wa malaihi ak itam ak mbooloo ma de mooy Walid ibnu Mus'ab ibnu Rayaan bi ayatina ci kawteef si ni muy juróom-ñeenti kéemtaan yooyu ca suratul Araf fastakbaru teñ mbëru teñ rëylu ci bañ a gëm yàlla wa kaanu nekkoon nañ xawman di ay nañ mujrimiina di way weddi yàlla de falamma jaahum ba nga xamee dikkal ne leen alxaqu dëgg nag min indinaa mu bàyyeekoo ci ñun qaalu ñi ne inna haada naka lile la sixrun njabar la mubiinun bu leer naa ñi ci lañ waxee Muusa na njabarkat la qaala wax moom Muusa ataqulu ndax da ngeen wax ne lil xaq ñeel dëgg lamma jaakum ba mu dikkalee leen a sixrun ndax njabar la haada lile ndax da ngeen di gis dëgg pare ngeen wëlbatiku naan li njabar la wala yuflixu deesu texe as-saaxiruna njabarkat yi de xaalu ñi ne at jitanaa dikkal nga di talfitanaa ngir delloo ñu amma wajat naa ca la nga ñu fekkoon alay ci ñoom abaana ay baay suñu danga ñoo bëgg a génnee ni suñ baay nekkoon wa takkuuna ta nga nekk lëkkuma yéen ñaar kibriya di way buuru de da ngeen a bëgg a nangu suñ nguur gi rek fil ard ci suuf te mooy misrat wa ma nahnu déet ñun bi mu'miniina di way gëm lëkkuma ci yéen ñaar de bu leen ba yeboo ngeen noppal seen bopp yéen da ngeen bëgg pal rek bëgg àdduna ak bëgg nguur ak bëgg ngir da ngeen bëgg loolu rek la de loolu la ban Israël la doon wax noonu la ban Israël la doon wax yonent Yàlla Muusa wa qaala wax firawna ituni indil leen ma bi kulli saaxirin ci bépp njabarkat alimun bi bu aji xam de falamma jaa mu ne leen indil leen ma bépp njabarkat bu ngeen xam falamma jaa ba nga xamee dikk na saxaratu njabarkati nag qaala daal di wax lahum ñeel leen Muusa alqu sànni leen maa antum déet yéen mun xoo na ngeen aji way sànni leen su fekkee la ngeen wax dëgg la mën ngeen sànni leen rek falamma alqu ba ñu sànnee nag seeni buum yaag seeni wëñ yaag yépp qaala daal di wax Muusa maa jiitum li ngeen dikkee bii ci li ngeen dikkee nii sexru njabar la inna allaha naka yàlla sa yubtiluhu dana mu yàqu ko de inna allaha naka yàlla laa yuslihu du yewnal amal mufsidina jëfi way yàq ña de wa yuxaqiqu dana mu dëggal allaha yàlla alxaqa dëgg bi kalimaatihi ci baatam wi ci dëelam bi walaw kariha doonte sib na mal mujrimuuna way bañ ña de Muusa sax fa nag ñeent fukki at yaa ngi dégg ñëw ña ko gëm lu dut ay ñi ñu neew lañ de mu ne fa ma amana gëmun lil Muusa ci Muusa illa zuriyatan de ay njaboot min qawmihi ci njabootam gi de ci njabooti Xibt mu ne ala xawfi ndax ragal min firawna ci firawna de ñu bëri toppuñ ko ndax ragal firawna wa malaihi ak ak mbooloom ba de an yeftinahum bañ fitnaat leen wa inna firawna naka firawna la aalin aji rëy la mu fil ardi suuf maanaam buur la bu rëy wa innahu naka moom firawna la minal musrifina bokk na ci way yàqkat ña de ku jéggi dayoo la woon ci yàq ndax dem na bay oote itam ci wóoboo ne na yàlla la ci beew rek wa qaala daal di wax Muusa yaa qawmi ay yéen nit sama in kuntum dem nekk ngeen amantum diggam billaahi ci yàlla fa alayhi ci moom buur boobu tawakkalu wakkilu leen in kuntum dem nekk ngeen muslimuna di way gëm yàlla de fa qaalu ñu ne alallaahi ci yàlla tawakkal naa lañ wakkilu nañ dellu rabbana yow borom suñu laa tajal naa yàlla bul def fitna lil qawmi zaalimiina ñaal niti way tooñe de ñii tooñkat yi nit ci firawna yi bul def seen fitna ni daanu suñ kaw de wana jay naa ñu musal leen bi rahmatika sa yërmaande minal qawmil kaafiriina ci niti way weddina yàlla de yonentu mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne xam ak
xam ta àndoona ku baax ci waxtu jafe ak wakilu ci yàlla ak itam sàkku yàlla itam ci waxtu bi nga xam ne da ngaa lorulu loolu moo gën a gaaw ci jamonoy nangu ñaan de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. alhamdulillah nuhanni'ukum wa nuhanni'u anfusana jami'an حلول هذا الشهر المبارك شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم. Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne Malben bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.